di denk suñu bop di denk bép julit ragal borom bi subhanahu wa ta'ala ragal yalla mom la yalla denkon xéet ya jitu delu denk ko suñu xéet yalla ne ay yeen way gëm ñi ragal len yalla deug deug na ngeen ko wara ragalé té bu len dé dikkel mukk ludul né fekk na né jébal ngeen seen bop seen borom bokku julit ñi l'islam da fay soñé ci jikko ya gëna rafet jikko yi dana am yu rafet am yu ñaaw waye am yu gëna rafet jikko bi gëna rafet nak bobu la yalla santane motax bi muy wax daf ne su ngeen di wax waxuma na ngeen wax wax ja rafet waye na ngeen wax wax ja gëna rafet yaqulu allati hiya ahsan mune bu ngeen di jëfit donte jëf ji fayu la na ngeen di fayu fayu win wa gëna rafet idfa billati hiya ahsan bokk julit ñi kon jikko yépp l'islam mom day tann jikko je gëna baax je gëna rafet je gëna yiw mu jëflo ko julit bi oto julit bi jëfëm yépp da wara nek royukaay ñeel ñeneen ñu dul ñoom l'islam duguna madinatul munawwara tay dekk bi gëna jëgé ci xolu julit ñepp makka la ak madina ak baytul maqdis muy ñetti juma yi nga xamne ciosan la ci diine waye l'islam nan la duggé madinatul munawwara nga xamne ku aji do am lula neex ludul ne daga jaar madina mo xam boy dem wala boy wagneeku dekk bobu du xare mo fa duggal l'islam waye lan moko fa duggal yenenti bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yonni ki ñi wax mus'ab ibn umair mu wax ko bu deme nan lay wote nan lay jangale l'islam mus'ab niko borom xam xam yi di misale ñu ne amul ben kër ci kër yi nek madinatul munawwara ludul ne mus'ab jëmbat na fa ab garab manam bi yenen tibi sallallahu alayhi wa sallam di joge makka di ñew madina ñun ñep xam nañ téru bu reey bobu nga xamne téru nañ ko ko du téru ben fan waye ay fani fan bis bu nek ñu taxaw diko sentu ñi di yek ci kaw montagne gëna kawé ñi di yek ci kaw garab ya ñi di yek ci lepp luñu mëna yek ngir gatandu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mbolo momu du xex wala jasi mo len duggal ci l'islam lan mo len duggal ci l'islam jikko ju rafet ji nga xamne mom la sahaba yi yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam yebalon madina jikko ja ñu amé won motax bal takul te ñepp dugg ci diine yalla ji lan moko mëna waral moy jikko yu rafet nañ ko jël misal ci Sénégal légui la bi tubab yi tambalé di jaxassé digënté ay xéet xéet wu nekk ka nga langandol ñu won la né koku moy sa non waye bu ñëk ñi nga xamné ñoo doon joggé ci réew yi wër Sénégal lu melni Mauritanie li tax ñu tassaré l'islam ci biir Sénégal tassaré wuñ ko ci xéex waye dañ ko tassaré ci jëflanté bu rafet nit ñi gis seen jëflanté ak seen jikko nangu jikko yoyu jëlale seen diiné ndax nit ki bu nawé say jikko dana la roy
bu la xébé nak lo ko mën di wo dula ci wuyu auto julit ñi tay waron nañu sa su nek di gis ñu bari di dugg ci diin l'islam ngir lan ngir jikko ju rafet ji ñu warona woné jikko joju law ba ku len gis xemem lañu nek dal di cey tabbi bok julit ñi jikko bi nga xamné bu mag la te shaytané daf ko def buntu nga xamné bu ko yaqé ci doom adama bi danaka diinem leppay yaq muy jikko ndanku ak muñ ak lewet li wuté ak mom moy gawa mer nit ki gawa mer gawa gis bopam xaw tout rek lolal ci personnalité am mu yek bopam buntu bobu buntu la bo xamne sheytane daf koy jefandiko ngir fagaagal dundu dom adama lolo tax l'islam soñé ci muñ ak wan mer amna ku ñew ci yonentibi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ya rasulallah denk ma dara xam nga jëf jiñ la denk jëf joju mom ngay gëna mëna saxo ndax da nga nan li rasulullah sallallahu alayhi wasallam momako waxon directement xamne lol da fay sax ci xol ndax ab soppe la bu jaglel soppem ab denkané kon lu gëna bax ci lam yor dong la mëna don yenenbi sallallahu alayhi wasallam ne waji la taghdab bul gawa mer waji ne ko waw kay waye denkat ma lenen mu ne ko bul gawa mer ñaarelu denkane mu ne ko denkat ma lenen mu ne ko bul gawa mer lolou lan lay woné mënon nako denk ñett mbir waye yenenbi bi sallallahu alayhi wasallam dafa doylo ci denk ko men mbir mo xamne daf ko koy bamtulal diko ko bamtulal ba muy ñetti yoon lolou daf ñi wonne gawa mer musiba la bo xamne bu reey la motax yenenbi sallallahu alayhi wa sallam neena bo mere bul atte digeunte ay nit bul defare digeunte bo xamne digeunte bu yaq la mer nak fenn rek lay baxé moy su fekke ne wor may yalla wala wor may yonentibi sallallahu alayhi wa sallam lañu xotti fofu mom meral gën ja gatt la nga wara def moy mer ba mer mi fenc yow motax sahaba yi li ngay deg ci ñom ñuy lewet lol buñu mësana xotti wor may yalla wala wor may yonentibi sallallahu alayhi wa sallam dañuy jox lolou mo waralon xare badar waral xare uhud waral ghazwatul khandaq waral ghazwatul ahzab waral fath makkah waral yenen ci ay guerre yenenbi sallallahu alayhi wa sallam tak na xare ngir sababu ab soxna bo xamne dafa tok ci barab ab yahud ñew jël ay yereem fas ko ci ginaaw nga xamne bu joge rek yere yi day wacc soxna ci lolou dal di koy dal ña nekkon ak mom dal di re am julit bu jog dal di cior waji yahud bi def lolou yahudi sotoko yenenbi sallallahu alaihi wasallam déclarer guerre xex ak ñom ay bakkan rot ci ngir lan ngir worma yalla lañu xoti kon fofu la nit ki wara méré mais liñ jëmele ci sa jëm yow julit bi lolou bul ci mer bokku julit ni mer dafa bari ay lor yu mu meuna indi bi ci jitu moy meun na la soppe ci sasi ginaaw bi nga nekké ku leweti kaddu ku rafeti wax nga wëlbeuti ku doon xasta kat wala saga kat wala reub kat ñaata ay jëm lañu gis ño xamne ñu bax lool lañ
waye ñu mer wax wax ju reuy ba ñu ne len li dey du jikoy borom kon mer da fay soppi jikoy nit ki ci saasi bu doonon boromi kaddu yu tey wëlbeuti ku doon boromi kaddu yu ñaaw kon mer lu jara maytu la ñaarel bi moy mer da fay yaq digeenti nit ki ak ay njabotam wala digeenti nit ki ak ñimu yelef ndax dana mer doxale no xamne ñooñu fofu lañuy jaar xep ko ba faaw wala bañ ko ba faaw te sax xeyna du jikoom waye mer ko ci poussé mer moy li gëna gaaw ngir yaq digeenti nit ak ki mu bokkal neegu seyam bari waana bu fassé amé ñu tok ab diir kenn ku nek reccu bo waxé da nan la dama méron kon buntu mer buntu bu jara fat la ndax da fay tasker mer da fay waral do am soppé do am xarit li neex ci dundu dom adamay ci sen jëflanté yow do ko yek ndax kenn ku nek dana moytu sax kaf ak yow kaf bu woyof ndax bañ nga mer kon koku nit ñi dañ koy daw da ngay jëflanté ak mom ci saayo ñaké pexé ndax xolam da fay xat kon mer daf lay génné ci société bi yobbu la ci dundu bo xamné bu xat la kon mer baxul mer nak amna ay sabab yu koy waral lo xamne moy tax nit ki di gawa mer lepp suñu diine mo ñu ko jangal bi ci jitu moy nit ki naw bopam yek bopam kep ku yek bopam da fay gawa mer ndax yek sa bop mo g reuy ben la ño bokku ndey ak bay yek sa bop ak reuy te reuy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neena kumu nek ci sa bir xol luy tolok pep la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin luy tolok pep lu touté touti lo xamne beut sax duko xawa meuna gis kumu nek ci yow ci reuy do duggu aljanna kon reuy bobu ak yek sa bop mo lay yobbu ci gawa mer ñaarel bi moy kaf gu upp kaf lu bax la waye su uppe da fay yaq motax nit ki buy kaf na kafé ndank waye na kaf kaf gu neew gu woyof bokk julit ñi kaf ndortem day neex waye mujjeentel ba mer lay jur ak nono mota yaronte bi sallallahu alaihi wasallam tere kaf go upp neena bu kenn ci yeen jël bagage jambour neub ko wala denci ko neena mo xam daf ko ca djublu wala kaf la ci djublu la ya'khudhanna ahadukum mata'a sahibihi jaddan wala la'iban képp ko xamné nak mer daf la dikkel nga wann mer mi ba jamm ne ñoy ngeenel yi ñeel na la bi ci jitu yalla dalay bëgg yalla subhanahu wa ta'ala neena wama 'indallahi khayrun wa abqa lilladheena amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون كو بغ يالا سوترال الله يوم القيامه nga xamne bis bi nga xamne li règle bi yowm al qiyam moy yalla feñal secret yi motax mune yowma tubul sarair lolu mo wara am lu way don def rek yalla genné ko yawma tubul sarair dafa bok ci melokan yawmul qiyam yalla di feñal secret nit ñi
motax mu ne wa akhrajal wa akhrajatil ardu asqalaha. Waaye am na ñoo xam ne duñu bokk ci règle boobu, dañ leen di génnee, ñoom exception lañ ci règle bi. Mooy ñan? Mooy ñi nga xam ne suñu meree dañuy wan seen mer. Ñeenteel bi, Abu Darda, gis nga kële dañ ko dénkoon ne ko bul mer bamtu ko ñetti yoon. Abu Darda mi nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko dénk bim ñëwee ne yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tegtal ma dullani ala amalin yudxiluni aljanna, tegtal ma jëf joo xam ne rek daf may gaaw a dugal aljanna. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko la taghdab walaka aljanna, mu ne ko bul gaaw a mer, su ko defee da ngay dugg aljanna. Mbokk julit ñi, bu juróomeel bi mooy ëllëg yowmal qiyam, ku bëgg nga bokk ci ñi yàlla di tiitaroo, yàlla day tànn ci ay jaamam yëkkati leen fu kawe, naan kan moo am ay jaam yu mel ni sama jaam yi. Ñooñu bokk na ci man kadama ghaydan wa huwa qadirun ala an yunfidahu, mooy koo xam ne dangaa wann sa mer te mënun koo faj, wann sa mer te mënun koo faj. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba wa sallallahumma wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'd. Mbokk julit ñi, mer lu jafee wann la, lu jafee téye la. Looloo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy tuddee jàmbaar tuddeewu ko ki mën a daane. Laysa sadidu bi sura, laysa sadidu bi sura alladi yasrau rijal, nee na jàmbaar dëgg-dëgg du ku koo xam ne ku mu dajal ci bëri rek mu daan la, nee na kooku du jàmbaar. Ñun kay xam nañ ne kooku du jàmbaar. Yenn saa yi nga gis ponkal moo xam ne ak ni ko yàlla tolal ci kattan mu toog di jooy ponkal, ñun ñëpp dañuy gis mbër mu ñu daan mu toog di jooy, wala muy yuuxu, wala muy xalangu ci suuf, ñëpp di ñëw di jàpp di ko nax, kooku jàmbaar la. Kon ndekete njàmbaar te gi nekul foofu. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne njàmbaar te fu mu nekk mooy man yamliku nafsahu inda alghadab, mooy ku mën a téye boppam su demee ba mer. Moo tax Omar ibnul Xataab doon na wax mu ne Abou Bakr moo ñu gën a jàmbaare, moo ñu ëpp xam-xam, gën ñoo jàmbaare. Pourtant bu dee doole rek, bu ñuy wax doole Abou Bakr moom duñ ko ci tudd. Dana am ñu ñu jiital bokk, danañu jiital Ali ibn Abi Talib, danañu jiital Umar ibn al-Khattab, danañu jiital Hamza, danañu jiital ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Waaye Omar dafa taxaw ne Abou Bakr moo ñu gën a jàmbaare ñun ñëpp. Moo tax yàlla dëggal na ko keroog bi yonente bi alayhi salatu wasalam génnee àdduna, Ali dafa toog ci suuf xamatul lu muy wax, mel ni ku ñu dam ay tànkam. Omar ibn al-Khattab ba di xonq cur mu bocc jaaseem ne ko wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam faatu na ma taqale sa baat ak sa bopp. Ana jàmbaar ji dëgg-dëgg nag man yamliku nafsahu inda alghadab, ci la Abou Bakr ñëw fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko xool ko mu ne ko tibta hayyan wa mayita, yow day bi ngay dund dangaa teey sell, waaye bi nga faatoo it dangaa sell. Mu génn mu ne yéen nit ñi ku doon jaamu Muhammad, Muhammad tey génn na àdduna, man kaana yabudu muhammadan fa inna muhammadan qad maat,
waye nak ku don jamu yalla yalla mom daf fi dess dak te du fatumuk fa inna allaha hayyun la yamut mu dadi jang len ci alquran sahaba yi melni aya bobu yoyu mu jang melni musul won wacc ci alquran kon jambar te fofu lay ñewé kon jambar deug moy ki mer wara fajj meram tie mer mi badu def wala mu wax lu ñaan yila ci dimbali nak bokku na ci moy sa yo yege mer waxal a'udhu billahi minash shaitanir rajim a'udhu billahi minash shaitanir rajim moy garab gi gëna gaaw ngir fajj jangoro mer yenenbi sallallahu alayhi wasallam gis na ñaar ñu jotté kenn ci ñoom dafa mer ba siditi batam daldi funki ba di xonko ciur xamatul sax fu nek yenenbi sallallahu alayhi wasallam na inni la a'lamu kalimatan law qalaha la dhahaba anhu ma yajid law qala a'udhu billahi minash shaitan yenenbi gis ko ne ki day xamna lo xamne su ko waxon legi tay situation bi mu mel ni dañ su waxon a'udhu billahi minash shaitan kon ndekete mer kan mo koy def budé day judd ci nitit dafa melni safara su tewa tak shaytan moy ñew diko uf bamu xam ko bamu boy ñaarel bi moy fum la fekkon bu fekkon ne daf la fekk ci nga taxaw togal bu don da nga tok teddel lutax ndax ki taxaw mom jamar lo yomb nako lol waye bo taxawé mer togal bo togué légui mu jeex bu don da nga togué bul jog teddel sax fof ndax mer dem ñettel bi moy mer sa yu tambalé dugg nopil bul waxati mota yenen tibi sallallahu alayhi wa sallam ne wa idha ghadiba ahadukum falyaskut ene kenn ci yeen bu méré na nopi bokk julit ñi bu ñentel bi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa santane mune kenn ci yeen bu mere ne yegne mer ci shaytané lay joge mune te shaytané ci safara la ko yalla bind mune te safara ndox akoy fay mune kenn ci yeen bu mere na dem japp kon ñentelu safara bi ngir mer dadi fanku dadi deñ donte dafa ñew ci nit ki moy dem jappi ki ando nak japp sax na dem jappi wat subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.